Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. lu tax muy sunna yu jara bàyyi xel xam nga nag sujjóot la njëkk a tudd mais sujjóot bi moo am sunna ci biir moo tax sujjóot boo xamante ni parce que sujjóot dafa am ay sunna mu tudd la sa bakkan boo sujjóotee sa bakkan di laal suuf mu tudd la boo sujjóotee sa tënk yi di laal suuf mu tudd la boo sujjóotee say óom laal suuf ak sa ñaari ndëgg yi sa tànk yi nii maanaam baaraam bi nga samp ko moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suñu boroom digal nañu ñu sujjóote ko juróom-ñaari cër yi moo tax juróom-ñaari cër yooyu ngay sujjóot moom mooy sujjóot borom bi subhanahu wa taala kenn du ko sujjóotal nit borom bi rekk ko moom juróom-ñaari cër yooyu muy sa bopp bii sa ñaari loxo yi sa ñaari tànk yi ak sa óom yi ñu bàyyi xel ni loolu nag nit moomu ko borom bi subhanahu wa taala moo ko moom moo tax ñu wax ni nuyu nit sujjóot fóon ko nii yooyu yépp ci màggal nit ki la dellu ak doo mën waaye loolu du sujjóot moo tax yenn saa nga sax nga gis nit ku sopp nit rek nuyu ko jool lax bi fóon ko nga ne ko waroo koo sujjóotal fekk na loolu sujjóot sujjóot juróom-ñaari cër yii ñoo koy def waaw moom la ñuy sujjóotale borom bi subhanahu wa taala ñu bëgg nag boo koy def nga def ko ni mu ware mooy sa ñaari loxo yi tegu ñaari óom yi tegu ñaari tànk yi ak bopp ba nag sunna la sa bakkan bi di laal suuf lum ci teg wa suturaatu lil xayril maamumi mooy saatir bi nga xamante ni da nga koy samp booy julli yow miy julli yow kenn bu fekkente ni da ngay julli nekk maamun kay sa imaam mooy sa saatir kon imaam baa ko war a samp waaye nag foofu ñu mu jara taxaw seetlu ndax nit dina ko def am ci bàkkaar nit dina ko def du ci am bàkkaar nit dina ko bañ a def yaa ka fa jaar yépp am ci bàkkaar parce que yow mi nga xamante ne da ngay julli nga war koo sampuloo ko te muy nekk ci aw yoon nit jaar fa da ngay jot ci bàkkaar da ngay am bàkkaar waaye yow ma fay jaare bu fekkente ni man ngaa jaare ne jaaroo lee nee nga ñëw jaar fii yéen ñaar ñëpp ci am bàkkaar waaye bu fekkente ni fi nga ko samp nag moom amul feneen fu mu jaar kon yow yaa ci am bàkkaar yow ñu bàyyi ko xel bu baax a baax parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn kii ni jar na xaar fa ñeent fukk gi nag taawile nañ ko ñu ne ñeent fukki fan ñeent fukki bis ñi parce que bëggul kuy julli mas na taxaw di julli benn sëtam bëgg a jaar ci kanamam mu xëcc ko wii la ko ci ginnaaw ñu xam ni kon dafa am solo lool ci julli yow mi nga xamante ni da ngay julli na nga ko samp bëgguñu nag nga samp ko janoog moom nii rek bëgg nañu xaw a wet tuuti bëgg nañu it la nga fay samp bu mu nekk luy yëngatu bu mu nekkit lu laabul bu mu nekkit luy indi jax-jaxal moom saatir boobu noonu ñu ni nu muy toll ñu ni bëgg nañu daal fi nga ko samp boo yootoo sa loxo man caa jot waaye saatir na ko nit ñi bàyyi xel boo amee fooy julli xoolal fu baax foo xamante ne nga faa taxaw julli bu dee force nga samp ko fa jëlal nga teg ko fa voilà bu fekkente ni nag da ngay roy ci maamun comme yow maamun nga yow imaam mooy su saatir ñu bàyyi ko xel beneen bi mooy yooyu moo di soon ci sunna yi buñ ko xoolee sunna yi jege na ñaar fukk farata yi fukk la ak ñeent ngëneel yi ñoo ciy topp mbokk mi nee na muxtaarum tisbaar xam naa li taxoon nu posé ko sax mooy suñu daje bi ñu amoon fële ñu ngi koy ndokkeel ñëpp muy daje bi ñu amoon fële Kër Massar bépp ñaan bu ñu fa ñaan yàlla na buur yàlla nangul ñu ko te bépp xéewal ak bépp yiw bu fa am parce que fu ñu jàng junniy kaamil ak téeméer ak lu topp
tëjee ko fa def fa ay zikru la loolu nag réew muñ ko def yàlla na yàlla nangu ko la ñuy ñaan waaye bu ko nangoo rek mën na koo sëmbatal ci réew mi ba jàmm ak salaam rek am. xam nga jàngale woon nañ fii ni fu 1h30 jote muxtaarum tisbaar dugg na yaa ngi ci njëlbeen gi dina la topp di la topp ba 3h et quelque yaa ngi ci biir muxtaar bi dernier muxtaar ma dina la yóbbu ba 4h et quelque parce que muxtaarum tisbaar fu mu jeexe rek daroor yam jël na waaye muxtaarum takkusaan ñëw na moo tax nag julli ci njëlbeen ji julli ci digg bi julli ca fin ba moo fi nekk moo tax yow mi nga xamante ni sax jàngale woon nañ ko yow mi nga xamante ni dangaa yaakaar ndox moo jàppoo te ndox mi ak séegul ñu digal la boo mënee nga bañ a tiim xaar boo demee nag ba dernier muxtaar ñëw nag te gisuguloo ndox nag nga doogaa tiim parce que liñ bëgg rek mooy mën nga tiim julli ba pare rek sa ndox mi agsi moo tax ñu tàmm loola dernier muxtaar voilà nga xam ni lépp yaa ngi ci biir muxtaar mi foo ci jullee yaa ngi ci muxtaar léegi nag bu muxtaar ma jeexee nag darooriye doo ngaa ñëw darooriye nag pour li tax ñu may la ko mooy yow mi nga xamante ne dangaa nekkoon ci ngant yow mi nekk ci woto amoo foo jàppoo yow mi nga xamante dafa am ci yoon nekkoon yow mi nelaw yow nekk ci darooriye bi waaye nit wóorul nekk ci muxtaar di bolot wala ngay seetaan làmb wala ngay seetaan match ba muxtaar ma jeex nga ni darooriye laay xaar déedéet muxtaar lu ñu tànn la nga julli ci waaw kay léegi nag bu ngant amee ngant am na beneen bi xam naa question bi damaa yaakaar ni ceex la rek parce que nee na dafa dugg si jàkk gis naa ko sax ci réseaux sociaux yi dafa dugg si jàkk ji ci julli imaam rawe ko ñaari rakka bi mu ñëwee gis na benn porox ndal bu mu dugg bu ñëw taxaw imaam xëcc ko wuutal ko du ko imaam xëccee wuutal ko nag léegi nag muy laaj ba xam moom bu mottalee ñaari rakka maamu di lii sama lool lu muy def foofu première mooy ci tegginu jàkka xam nga dañoo bëgg gis nga sàppe yi sax dafa am nu mu wole taxawee dans les normes imam bu taxawee tey benn nit rek taxaw bu taxawee ñaari nit ñëw taxaw di julli nañuy sës ci ginnaawam ñeneen ñu ñëwaat côté ndeyjooram la ñuy remplir ba mu fees bu feesee ñu jël côté càmmoñ ba mu fees buñ ñëwaatee keneen ki ñëwaat ñëw fekk sàpp bi taxaw nañ ñëwaat fi toog mbeeg imam mu ñëw taxaw bu taxawee foofu bu maamun ñëwee remplir côté ndeyjoor ba mu fees ñu remplir kon yow du kii sax ngay ñëw di bëddu bàgg foofu muy benn waaye ba léegi comme loolu am na léegi nag bañ ko xëccee sax mënoon naa wut xëccal wala mu dëgër ñu xëcc keneen muy ñaar beneen ba mooy ba mu ñëwee nag ba jël julli ji léegi kon jël na julli ji kon léegi mooy imam comme mooy imam nag bu defee ñaari rakka ñee du ñuy matal moom du matal parce que rawee na ko ñaar la wax kon ñee duñ sëlmal parce que moom moo leen tënk day mottali ñaaram su mottalee ñaaram doogaa sëlmal ñee dooga sëlmal mais ñewet duñ ko topp ñoom ba matalee seen ñaar la ñuy toqar noonu lay demee te beneen bi mbokk mi nee na xas gor lu wax ci xas gor ak tuumaal gor loolu waxuma la xas gor wala tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi sax bëggul nga tooñ nit laa wax waxuma la ak gor waxuma la ak xas te jamono ji ñu nekk nag lu ñu war a bàyyi xel la xanaa xamoo nit ñi bàyyiwuñ xel ni am nañu bàyyiwul xel ni bokk ni xas gor wala tuumaas gor dañ laa war a der juróom-ñett fukki yar dañ la koo war a dóor te léegi ñun ci la ñu dëkk rawatina bi appareil téléphone xewee léegi loo yëkkati wax nit lu la neex nga wax nit génnee ba pare publier ko lu mat junni nit di dégg yenn saa yi nga déglu yaa nga taxoon ne diwul la ma ko waxoon dama ko sosoon rek wax ko mais dañ laa war a dóor juróom-ñett fukki yar dañ laa war a dóor juróom-ñett fukki yar te nañ xam ni tooñ
ëllëg du ñuy jël ci yiw dañuy jël yow sa yiw di ko jox moom mi nga xamante ni da nga koo tooñ buñ jëlee di faye ba nga jeexal yiw kee bu amee lu ñaaw ñu jël ko moom di la ko jox yow waaye mbokk yi loolu ndax sawar làmmiñ jar na ko ndax xaalis jar na ko rawatina tuumaas ko foofu nag ñaar nekk fi mooy bépp jullit bu ñu tuumaal na jël xelam rek ak xalaatam rek yóbbu ko ci yonent yàlla Muusa wala mu yóbbu ko ci yonent yàlla Yuusuf xam ne ay yonent lañ ca teg nañ leen lu ne ñu muñ waxuma laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nee na li ko dugal ci ulul azmi min rasul mooy asab muñ nga xam ne rek nga muñ bu dee jigéen la jëloo Sayyidatuna Aïcha tuumaal nañu ko jëlal Mariam waxal nañu ko lu ne benn kilifa ne woon na tuuma alalu góor la nee na tuuma nee na alalu góor la kàccoor moomu ko nee na nattu alalu jullit la yéeféer moomu ko su boobaa lépp lu mën a ñëw rek alxuraan ak sunna Yonent bi wutal na la yow foo teg sa tànk yow jullit waaw su ko defee nga xam ne yow dañoo war di dimbalikoo muñ ndax inna Allaaha ma'a saabiriin yaa ayyuhal laziina aamanu ista'iinu bi sabri wa salaati dama anam bu amee naqar wala ba am lu ko métti nga def jël ay rakkaam jël boppam yebal ko ci ak muñ rek pare ci nga bàyyee borom bi ndax nee na inna Allaaha ma'a saabiriin dafa mel na kat imaam dafa ñëw ñu ngi bëggoon a continuer sax nag waaye point bii daal muy xas gor tuumaal gor ak réseaux sociaux yi wallahi xam nga dañuy alage bu baax a baax dañuy alage bu baax a baax te doomu aadama yi nag léegi ñoom jamono ji ñu nekk moo fi xew jamono bii ñaar mooy dimbal doomu aadama muñ jamono bii ñaar mooy lor doomu aadama wax doomu aadama lu dul dëgg sosal nit ñooy solal nit waaw yow nag mu doomu aadama muñ rek la am fu mu toll ci kaw suuf parce que heure boo xëyee ñu ngi lay teg lu bon heure boo xëyee ñu ngi lay wax lu ñaaw waaw fa xuulu li naasi usnan doogaa indi julli waaw xam nga wax dafa doy waar de problème bi mooy wax bu xasee ba génn na borom xam-xam ba dañ ni ko mu ni yëgul nee na moom yëgul fu mu noppee ba réccu ko keneen ki ñu wax ko mu ni yëg mu ni moom yëg na ni noppeem moo ko gën a yomb réparer noppeem moo ko gën a yomb réparer waxam pour nga xam ni kon wax dafa garaaw nee na réparer noppeem moo ko gën a yomb réparer waxam kii nee na moom yëgul fu mu noppee rek ba réccu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na nit buy wax na jur yiw buy noppi na jur yiw te léegi nag jamono ju ñu nekk moom yal na yàlla xiirtal ñu ci ñu ko jaamu yal na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar waaye yal na yàlla musal ñu ko seytaane waaye nag léegi nit ñi ñooy seen seytaane bopp Iblis dafa préparé ay ñu koy liggéeyal moom ma nga toog fee toog di reetaan fexe na ba kër gu ci nekk am na ku mu fa samp gox bu ne am na ku mu fa samp ci fànn bu ci nekk nag mu koy liggéeyal ñu ngi jéggalu imaam ñëw na xam naa bëggoon nañ cee gën a yaatal waaye yal na yàlla may ñu jéggi ak topp bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullah